أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di ziar lu bare bari te di leen ndokkeel fas yéene ñëw rek continuer bind yooyu nga xam ne moom lañ doon jël ci Jawharu Nafis te ñu nekkoon ci sunna yi te dawaloon ci ñetti mbind xam naa incha allahu taala dañ koy continuer kon xam naa fii lañuy tàmbalee bismillahi rahmaani rahim sëñ bi dafa wax ne wa jaddidil maa u yeesal ndox li uznayni ñeel ñaari nopp ya maa mboolem seen warattiban na nga toftale alfarda farata ya takkun kon da nga nekk muttabia di aji topp kon sëñ bi dafa wax ne bokk na ci sunne yi ngay yeesal ndox comme masalan ndox mi nga xam ne moom nga masaa woon sa bopp ndox mi nga defoon bi ngay masaa sa bopp booy masaa say nopp dañoo bëgg nga laalaat meneen ndox mu yees ci satala gi ngay tooyalaat sa ndox waaye bëgguñu ndox mi nga xam ne moom nga masaa woon sa bopp nga masaawaat ci say nopp kon loolee sunna la ngay yeesal ndox mi kon loolu mooy bokk na ci sunna yi ba tey toftale farata yi ni mu war a toftale woo xam nga sunna la bu la neexoon nga njëkk a def farati bii teg ci bii mais toftale farata yi niñ ko limee ci farata yi mu nga toftale ko noonee loolu tamit sunna la waaw léegi sëñ bi wax ne waman nas yi képp ku fàtte minal a'da'i fa cër ya fardan farata fal xukkumaat atteem fi zalika ci loolee xukkumaani ñaari atte la yaa na nga wattu sëñ bi wax ne koo xam ne day jàpp fàtte ab cëru farata boo xam ne da ko waroon a raxas te raxasu ko masalan nga bàyyi woon sa loxo xam nga loxo farata li tàmbalee ci tikki jara yi ba ci conco bi raxas gi nga koy raxas farata la léegi nga fàtte woon ko raxasoo ko nee na loolee xukkumaani ñaari atte la wa in yakkoon ndem nekk na bil xur bi ci jegeñ xatta zakara mu fàttaliku ko nee na faalluhu na ko def maal lezi ànd ak la nga xam ne jaraa daw na baadu ca ginnaaw ba nee na su fekkee ne atte bu njëkk bi mooy su fekkee ne ba nga fàttalikoo ne raxasoo sa loxo booba yàggul maanaam ndox mi sax sitagul say loxo maanaam wowagul maanaam say loxo kon loolu la ñuy tuddee dafa jegeñ mooy fa nga doon jàpp jógee goo fa wala boo fa jógee tamit sa loxo wowagul nga fàttaliku ne man kat sama loxo bii nii waaw sa njàpp mi laa bëgg a wax sa njàpp mi wowagul nga fàttaliku ne man kat sama loxo bi raxasuma ko nee na da ngay demaat raxas njàpp mi raxas loxo boobu noonu nga xam ne moom nga fàtte woon ba pare la ca tege woon ba ca raxas tànk ya nga baamuwaat ko nga xam ne kon da ngay demaat loxo boobu nga xam ne raxasoo ko woon nga raxas ko def ko na nga ko war a defee baamuwaat la tege ci njàpp ma ba ca tànk ya kon noonu lañ koy defaree loolu mooy kaabu njëkk bi mu ne wa in yakun den nekk na min baadi tuuli zamani ci ginnaaw yàgguk jamono nee na faallahu na ko def bii neetin ci yéene faltani kon na nga sonne xam-xam mu wax ne ñaareelu àtte bi mooy su fekkee ne dafa gudd mooy ba nga ko fàttalikoo ba nga bàyyee loxo yi bañ ko raxas dem nga xaj na sax julli nga ba pare wala dem nga ba sa loxo yi wow nga door a fàttali ko man kat raxasuma ko woon léegi loolu dañ lay wax ne la nga dem raxas ko ànd ci ak yéene rek waaye sax du jar ngay baamuwaat la nga xam ne moom moo ci tege da ngay dem yéenewaat yéene raxas ko daal di raxas ko te du jar ngay baamuwaat la nga xam ne moom moo ci tege waaye nag lakinnahu waaye alayhi dana ko war an yu'ida mu baamu maa la nga xam ne sàllaa julli woon na ko min xablihi ca njëkkam li xodimaa goo xam ne jiital na ko li tox ri ñeen jàppam ma xodimaa goog ñàkkef na ko comme da nga naan lakinnahu waaye yu'idu dana baamu alayhi ci moom maa la nga xam ne sàllaa julli woon na ko min xablihi ci njëkkam li tox rin ñeen laab ga ngir ñeer laab ga xodimaa nga xam ne ñàkkoon na ko waaw léegi nag ni muy def mooy dañ bu fekkee dafa yàgg dañ ko wax mu ñëw yéene
raxas loolu noonee ànd ak yéene. léegi nag su fekkoon da caa julli ay waxtu comme par exemple mu julli woon ci tisbaar ak tàkkusaan te fekkoon ne raxasu ko ginnaaw bi ñu ko waxee ne ko da ngay ñëw yéene raxas loxo bi su paree day baamuwaat tisbaar ak tàkkusaan ndax lool ba mu koy julli dañoo considéré ne amutoonam jàpp ndax cëru farata la bàyyi woon kon day baamuwaat tisbaar baamuwaat tàkkusaan moom lay wax ne lakinnahu alayhi an yu'idama min hablihi sallay tonrin xudima waxtu wu mu ci julli woon da koy baamuwaat ci gàttal. kon foofu la ñuy yem tey, xaw na gudd waaye atte yi ñoo ko laaj, bëgguñu ko woon a teqale muy jafee dégg. kon daal ci gàttal loolu la ñu andi woon tey. ñu ngi leen di tuubal bu baax, xam naa dinañ ko continuer incha allahu taala. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.